asalaamaaleykum mbokk yi tey la àjjuma fukki fan ak ñett ci jumaada saani muy weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àjjuma ji rafetul. ñaanu bis bi yow yàlla may buurub jibril ak mikaayil tey buurub israfil maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'uudu bika min xarrin naari wa min adaabil qabr. allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'uudu bika min xarrin naari wa min adaabil qabr. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yal na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na góor guy sol colk ak jigéen ak jigéen juy sol colk ak góor. xadis bi abu daawud nettali na ko. an abi hurayra radiyallahu anhu qaal laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbasu libsatal mar'ati wal mar'ata talbasu libsatal rajuli rawaahu abu daawud. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 6h14 muy juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. tisbaar 13h39 muy benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent. takkusaan 16h39 muy ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent. timis 18h56 muy juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. gee 20h07 muy juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñaari simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h27 di juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar di so 18h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.